salaamaaleykum mbokki taalibe yi murid yi ak bépp jullit bu ci bëgg a jariñu maa ngi leen di nuyu te di leen baaxe xasida ak Serigne Touba gi nga xam ne jullit yëpp a taxoon mu def ko ak mboolem ñu aju ci moom te aajo woo saafaru ci jëpp tawat ak kaaraange ci bépp noonu sunu maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko yónnee woon ab bataaxel di ko wax tawat ju muy jàmbat te bëgg ca saafara mu tontu ko joxe xasida gii waaye mu mel ne murid yëpp a tax mu def ko ndax néewut fahaaka dana fahaakum haasil abyaata murid yëpp da ko jaarale ci sunu maam jooju di Cheikh Ibrahima Fall waaye bu ca noppee it murid yëpp a ko bokk ku ne mën na caa jariñu ci sa pas-pas waaye itam jullit bu ne mën na caa jariñ ci sa pas-pas kon fii jamono ju toll tawat jii di wëreelu ñëpp tiit ci képp ku taxu xasida gii ne la wóor ne du la laal te mën naa saafara jàngoro ju ne mën naa aarit ku ne ci jàngoro mooy xasida gii may booleeg wax ji te sëriñ bi tontu ci Seex Ibra ne wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu faakum hasil abiyat shifaan min kulli daa'in wa hisnan hasinan min makaidi jamii al a'daai ya rabbi bil mustafa al muxtaari min mudari shafihi ummatihi fi l badwi wal xadari xasida googu nag ku ko mën nga di ko def suba ngoon ku ko mën sax nga di ko def julli gu ne nga jàng ko ku ko mënoon sax bu la neexee di ko def juróom-ñaari yoon julli gu ne bu fekkee da ngaa yor ay gone te mënuñoo jàng wala koo xam ne mënta jàngi na ko bind daf ko saafara jàmb ko def ko saafara ñëpp naan ci ma dolliwaat rek feddiliwaat bayit bi ma waxoon ci Mawaahibu salli wa sallim alal mukallim wa door yansim muusum yaay muy bayit bi nga xam ne benn tomb amu ci moom it ku ko bind naan ko def ko saafara naan ko tawat lum la jege incha allah du la wàll doo ci bokk maa ngi koy baaxee taalibe bi yëpp ak bépp jullit bu ci bëgg